démb premier ministre Ousmane Sonko dem na Touba ginnaaw bi coow li bare yëf yi commencé fu nekk yor na ndox mu sedd guyi jëm biir Touba doon gisante xalifa bi gën ci suba nag jël nañ Mamadou Matar Sarr ci émission bi ñu doon def ci rajo bi ñu dégtal leen ci aslëf te del si waat. Kan la. Sonko. daa ñëw Touba. waaw dem si guddi. ay vers 23h. ak gis nga nag Sonko bëgg na Touba nag de. non si xalif bi lañ ñëwoon. parce waaw. que temps yi ku ne xam na gis na li xew ci communauté mouride bi. waaw dëgg la. am na ay ñu njëkkoon a jug di ŋàññi affaire Cheikh Omar Diagne ñooñu dañ leen jàppee woon ay politiciens. ñoo xam ne APR la ñu bokk. moo tax affaire bi amuloon ampleur. waaye nag dañu dem ba jëmmi jamono kuréel yi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk Touba. bu ñu demee ba mu Xadimatul Xidma jóg wax ci mbir mi. bu ñu demee ba sëriñ Amsatou Mbacké ku ne xam ne moom. ku yàgg soutenir projet Pastef la moom sax jamonoy Abdoulaye Macky Sall lu ne lañ ko doon yàq. tey jii moom mu ñëw ba soutenir mbir mi teew ci. dafay jël beneen tournure. dëgg la donc loolu sax moo tax ñoom démb nag leeral nañ ko bi ñu toogee ndaje mi ñu doon amal ci kër sëñ Abdoulaye. kër sëñ Touba gi autant pour moi. wax nañ ne carrément yoonu Cheikh Sonko nekk ci yoonu Bassirou Diomaye Faye nekk fi waaye kii di wax comme bokkul ci yoonu murit na bàyyi yoonu murit loo bokkul maandu ca ngay def effectivement te loolu it vraiment am nañ ci droit parce que comme moom bokk ci loolu ñu wax dëgg la bon yow man su ma bokkul ci dara yaakaar naa ne dama ci maandu moo gën dëgg la te loolu mën na jël beneen ampleur te ñooñu ay nit lañ ñoo xamante ne dañoo xañ na sax ay kilifa diine lañ waaye am na luñ bari loo xam ne daanaka mën nañu wax ne ñàkk nañ ko ci nguuru Macky Sall ndax jàppale woon président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ndax seen dëggu ak détermination bi ñu am tey boo xoolee Touba mën nañu wax ne daanaka premier tour bu amee ñoom seen vote moo ci joué d'accord donc kon yu ni mel booy liggéey genre yooyu da ngay moytu yenn wax yi visite bi huis clos la woon wala amoon na ay waaw visite bi huis clos la te it am na information yu jot ñu ne ci wax na ci tamit nee nañu est-ce que sëñ bi waxul ci Sonko yëgal na ko aussi ci mbirum ñi ñu war a topp fan yi gars yi nga xamante ne am na ay luubal yoo xam ne danañ ko ci régime bii génn. d'accord donc aussi nee nañu aborder na ko ci question yi mais ay sources yoo xamante ne la rek ñoom ñoo koy informer. voilà mi ngi noonu loolu ci suba la ñu doon jokkoo ak Mamadou Makhtar Sarr mu doon ñu jox xabaar boobu ñu bari yëguñu ko woon dañ koy yeewwaale muy Ousmane Sonko mujj naa dem démb ci guddi. ngir daal sotti ndox mu sedd ci mbir yi ñu bari nag am yaakaar ne kon comme lii am na. li ci waroon a topp muy ay doxu ñaxtoo ak yeneen yi ni mel dana dakk ndax bu ci Ousmane Sonko duggee ba gisante ak sëñ Mountakha rek jombul ne sëñ Mountakha dina wax ak ñi mu war a waxal. ndax Ousmane dafa dem ba commencé gis ñi sëriñ bi dénk liggéey bi di dugg ci mbir yi. mu xam ne nag yëf yaa ngi ëpp. waaw sant yàlla la son bu man yaakaar naa bi ma xëy see nga ma ko wax. waaw bi nga ma waxee ni ma Sonko premier ministre seet na Serigne Mountakha sama xol bi sedd na si guyu. waaw sama xol sedd na si guyu ndax ñi si doon wax. Sonko mi ngi leen doon gis président Diomaye mi ngi leen di gis. ñëpp a ngi leen di gis. mais nag comme que nit ñi nee nañ woon ñii di si wax nii kat ay politiciens lañ. moo taxoon ñu duñ si mën a sori. waaye bañ demee ba nga xamante ni kilifa yu mag yi jóg nañ keroog samedi. ànd ak sëriñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad. ànd ak kilifa yi diine ya fa nekk yépp ak conférenciers yi ñu ñëw wax farata xamal leen ni leen. dama nekk discours sëñ Gana bi. waaw président Diomaye de gis nañ war ma ji mu gis ji mu jox sëriñ Mountakha ak ni ko sëriñ Mountakha bëggee. premier ministre bi gis nañ war ma ji mu jox Touba ak ni ko Touba bëggee. ñooñu kat kon seen yoon nekku ci. mu mel ne waxi sëñ Gana jooju gaa yu bari reprendre nañ ko dugal ko. ni lii nag sunu naqar la sunu pos-pos la ñu xam ne que ñii li ñuy wax dëgg la si ñoom. jot na nag premier ministre bi dem waxtaan ak Serigne Mountakha. delloo si ko maam ñëw dalal xelam xamal ko ñoom position bi ñu amee ci sunu mag ñi. position bu ñu amee si diine waaye position bi ñu amee si sunu réew. gën ko koo xamal. tey jii bu fekkoon ni waxoon na Serigne Cheikh Thioro. ni ko demal nga waxal ma sax dana doy sëkk Serigne Mountakha. waaye nag fi ko mbir mi toll moom moo tax mu sol dàllam dem ba jàkkaarloog Serigne Mountakha. kon nag day doon loo xamante ni daal ñun ñëpp ñi si doon wax yaakaar naa ne sunu xol sedd na lañ bëggoon am nañ ko. te pourtant dem ci guddi rek seetaat naa benn waay mu ni lii Cheikh Omar Diagne wax ci projet bi la bokk rôle boobu lañ ko joué loo nguur ñoom ñoo ko joué loo. waaye te xamul ni boobu premier ministre mi ngi sol dàllam. dem Touba. lii mooy lii la El Hadj Sanjogu naan ñii dañ leen a dàq politique ndax. lii ba mu demee ensemble gars yi di si ngoy. waaw kilifa yi tàmbali si ngoy si politique.
la jàpp buum gi bëf ko mu rëccaat leen ndax demoon nañ ba jàpp si buum gi. waaw jàppoon nañ ci. jàppoon nañ si buum gi moom wax dëgg yàlla. tax yi waaw waaye Ousmane Sonko daa ñëw bañ gaa yëpp jafandu si mu bif ko. menn moom buum gi rëcc na leen menn moom a ko xëcc buum gi rëcc na leen. fi mu nekk nii nañ xoolewaat leneen loo xamante ni mën nañ si jafanduwaat pour politique mais lii moom si fi ni julli tubaab lii moom si fi ni julli tubaab. kon bii rëcc na. lii mu rëcc na moom. buum gi sa rëcc na leen si fi ni julli tubaab moo tax ñëpp doo di ko si waxati. doo déggati benn murit toog di wax si lu jëm si lii. waaw. kon ndaanaan la waa ji. waaw waa ji mu ndaanaan la ndax man bi ma ko waxee ni sama xol bi seddee. waaw ndax bëgg gi ma bëgg Serigne Touba xam naa ni ñeneen ñi seen xol noonu la seddee. te kon amatuñ droit génn di naqarluwaat dara. ak di waxaat ci mbir yi. duñ ko defati doo ko déggati. waaw dëgg la ku ko defati dañ lay làpp. làpp maa jiite làpp. après bu làppee. dañ foog ñu làpp leen ku fi génnati di wax naan ay nii làpp joxe hélas. waaw doy na war de Ndiogou. waaw lii daal la ñu xëyee tey muy démb premier ministre dem ca Touba. ngir daal sedd ndox ma sotti ndox ma sedd ci mbir yi. moo tax mu gisante wax xalifa bi nee nañu sax waxal nag moom ci njàpp yi war a xew ci fan yi. macha allah. dem bi am na solo lool sax. boo gisee marche bi ñu woote woon li lay wan ne la lépp du tegu kii wut rax na politique. waaw. mooy que ni murit bu fekkente ni bi murit yi dañu am lu ñu naqari. balaa ñu koy loolu daañu dem ci sëñ bi ba wut ci ndigal. mais boo gisee ni ñu organiser marche bi précipité ko. xam naa yu mel noonu la préfet yëg sax daal di koy interdire. parce que xam ni peut-être que ni parce que lu jëm ci tarixa murit ak ni mu toll. defe naa ni boo gisaan la plupart politiciens yi daan utiliser naan ajjuma dañuy xam ni mënuñoo woote mbooloo mi ñëw ñu raaxaloo ci bu sunu borom wootee julli. ñu raaxaloo ca pour ñu ne réussir na. la plupart noonu la politiciens yi doon doxalee. waaye marche boo xamante ne bi dañu jóg pour wane lu naqari du raaxaloo maanaam rawatina yoonu murit war a am lu leen mitti. war a jóg ngir wane ko du raaxaloo day créer ndaje moo xamante ni bi tey ku ko gis xam ni lii kat ndaje la moo xamante ni am na lu leen metti loo xamante ni bi moom la ñuy kii mais boo gisee ca biir ndaje ma sax am na benn élément boo xamante ni bi depuis dem moo doog la ko waaye sax mi ngi wax naan pour ñu jàpp ko bi alkaati bi ñëwee di wax ak moom tranquillement mun ko jàpp ma maa ko jàpp ma yóbbu ma parce que bëgg nañ affaire bi am ay jàpp ñu ne jàpp nañ leen ca jumaa ja moo tax homme de tenue bi ku nite la pour kii moo tax homme de tenue bi tamit nee na ko aussi kilifa nga daal di am comportement boo xamante ni bi macha allah parce que am na yoo xamante ni moom lañ ci bëggoon a raaxaale pour bëgg a indi yëf yi loolu lépp nag bu amee nag day war ki nga xamante ni kii mooy premier ministre mu daa dee dox li nga xamante ni bi moom la war a dox pour dem gis ki nga xamante ni kii tey moo ñu njaboote ñun ñëpp di sunu kilifa di kilifa yoon wi di sëriñ Muntaxa dem waxtaan ak moom waaye ci biir dem waxtaan ak moom bi yëpp dégg nga dañ la wax ne la ba ñuy waxtaan ca biir lañu ne waxtaan ba ñu waxtaanee ba pare premier ministre defe naa defut benn déclaration te ba léegi dégg guñu sëñ Muntaxa def déclaration mais am na ñeneen ñu bëgg a diaboliser waat pour ca ndaje moomu ñu bëgg faa indiwaat leneen étincelle boo xam ni mooy bu ñu amut lii wit mooy ca lële léegi ca lañ bëgg a mooy léegi déggal lañu sosal Sonko sànq sax yaa ngi wax que mais c'est que pareen saay sos boo bàyyee aw fen ci pénc mi mën na màgg waaw maanaam kon dañoo sos ni boo ko yëgee da nga koy noyé parce que loolu laa xalaat léegi voilà dañoo sos ni waaw dafa am ay journal yu bind ak ay site ni ba Sonko demee dafa demoon pour xamal sëñ Muntaxa ni ko waaw Cheikh Omar Diagne mi kat xaw ma ko tey xaw ma ko démb Jomaay ko fal dégg nga xam nga li ñu bëgg a wax noonu waaw mooy Sonko dafa dem pour régler ji problème am waaw si
waaye enfoncé Diomaye ci pax mi. mais alaaji xam nga loolu mooy waxi saytaane joo xamante ni bii alaaji ñi ngi koy alaaji nga baal ma foofu sax man bi may dégg Sonko tudd Cheikh Omar Diagne ci ay arrestation ñu ko arrêté mais boobu dégguma woon sax Diomaye tudd waxi saytaane la tudd na ko ba tàyyi ñaanal ko ak Macky Sall jaay ko jaay doole gis nga moo tax gis nga fa ngay ñëwee pour fay ca la ñuy créer waat leneen si pour indi ko maanaam léegi loolu dañ naan bon lii moom comme Sonko dem na fii lii moom ñàkk nañ waaye nag nañ jafandu nañu jafandu ci waaw lii daal ne Sonko ba mu demee lee la wax sëñ da doon justifier boppam naan xaw ma ko nag de sëñ bi xaw ma ko de mën naa génn leeral lépp xam nga yooyu mooy wax yoo xam ne mais loolu dafa war a yam foofu ku ko bind Assane dañ laa war a def ni ñu def commissaire Keita yooyu mooy wax yoo xam ne waaw loolu war nañ parce que xam nga am na yoo xam ne kenn waru koo seetaan déedéet parce que aw fen boo ko bàyyee ci pénc mi ay kilifa tëju il faut que nga wax ci parce mais que boo bàyyee noonu rek mais alaaji defar sax taxu leen a jóg waaw non yàq moo leen tax a jóg man bi ma ci def mam déggoo ma naan ko comme ñi ngi toll ci jamono apaisé te ñu ko bàyyi léegi nag loolu moo lay delloo si Cheikh Bara l'autre jour wax na ni Cheikh Omar Diagne taxu leen a jóg maanaam dañu bëgg a ubbi bunt maanaam politiciens yi dañu bëgg a ubbi bunt bés bu ñu fexee ba teg la benn pression lobby yooyu ba ñu fexee ba teg la benn pression ba nga def lera toog ak ñoom waxtaan ñu ne ca kële lañ jëm ëllëg yaa ngi dégg si ca Diomaye la jëm ëllëg comprendre nga mais gis nga ku maandu da ngay def li nga xamante ni bi Matar Sarr gis nga ko sànq bi muy wax dafa la expliquer la nga xam ne xewoon na sëñ Hamza mu sëñ Abdoulaat ak ñi nga xamante bi yëkkati te moom it ku ne gis na ni nga xam ne noonu la taxawee ci projet bi liggéey bi nga xamante ni bi am na ko moom daf cee bokk comprendre nga ñooñu xam nañ yëf yi ni nga xamante bi jël position bu leer ñooñu xam nañ yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la gisoo ma ni noonu la yëf yi demee bi mu jógee mooy bi mu gisee ñi si mu taxaa dénk liggéey bi dugg ci xeex waaw voilà kon nag sérieux na parce que bu ci gisoon politiciens yi bu ñu bàyyi bu doon politiciens yi rek ñu xam ne yëfi politique la mais biñu demee ba nga xam ne kilifa yi commencé nañ ci loolu donc léegi il faut que mu daal di dem ci ki nga xam ne bi moom mooy xalif macha allah lii en tout cas mbir la moo xam ne mbir mu am solo la day gën a tax ñu gën a démasquer ñenn ñi nga xamante ni bii tamit ñu ngi def yenn yi bëgg a raaxaloo ci mbir yi pour di ko jéem a tuddee leneen moo tax ma waxoon démb ki ñu invité woon tàkk ma ne ko est-ce que xam nga ni yéen yi nga xam ne yéen ay sëriñ yi nga xam ne bi yéen a nekk ci biir projet bi am ngeen rôle bu mag sëriñ si waaw pour protéger li nga xamante ni bi mooy projet bi parce que dafa am koo xamante ni kii tey mën na nekk li ngeen doon mais bokku leen camp ñu mu am moom neneen nu muy solalee yëf yi diaboliser ko neneen noo xamante ni bii te yéen ñii rek yéenay mën a am bu boobaa légitimité taxaw wax ak ñooñu d'accord parce que am na ñoo xam ne bu ñu waxee dañ naan léegi damay wax taalibe bi di ma kii di ma di comprendre donc dafa am yoo xamante ni bii ñoom seen liggéey la war a doon moo tax état bi tamit il faut que mu jéem a xool bu baax ni nga xamante ni bii noonu lay defee que yenn sëriñ yi parce que sinon nit ñi dañuy juddoo fenn fi pour am yenn yoo xamante ni bii mën nañ koy détruire ci yëf yi